Pout Ababacar Ndiaye versé na ci compte Touba ci kanam lu tolloog 100 000 francs. li nga xam ne moom la banque yi daggoon ci Touba ci kanam te delloosi ko mi ngi toll ci 557 550 francs. kon li nga xam ne moom la Touba ci kanam nag dajale ci mois d'août wi ci biir Sénégal gi yëpp bàyyi ko ci reçu yi ak carte yi mi ngi toll ci 124 millions 752 mille 652 francs. bu ñu ñëwee ci zone Asie Arabie Saoudite Cheikh Seck ak Mamadou Gadiaga dugal nañ ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 634 mille 442 francs. zone Amérique Brésil Serigne Cheikh Ndiaye jëwrin dugal na ci keesu Touba ci kanam 1 million 152 mille francs. États-Unis Serigne Chouaïbou Seck dugal na ci keesu Touba ci kanam 5 millions 110 mille francs. soo totalee li nga xam ne moom la Touba ci kanam encaissé ci zone Amérique bi mi ngi toll ci 6 millions 262 mille francs. 6 millions 262 mille francs. zone Europe Angleterre Serigne Fallou Diop versé na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 756 mille francs. Allemagne Serigne Abdou Salam Faye dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 635 mille 117 francs. Suisse Serigne Ndiaga Aw dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 2 millions 230 mille 580 francs. waa coordination Italie dugal nañ ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 18 millions 630 mille 247 francs. France coordination bu France dugal nañ ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 5 millions 972 mille 599 francs. bu dee Turquie Serigne Abdoulaye Loum dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 500 mille francs. Espagne Serigne Malick Dieng dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 3 millions 301 mille 202 francs. Grèce Serigne Omar Dia dugal na ci Touba ci kanam lu tolloog 200 mille. soo boolee li nga xam ne lépp moom la Touba ci kanam dajale ci zone Europe bi mi ngi toll ci 32 millions 225 mille 745 francs. bu dee ci zone d'Afrique bi réew mi di Togo Serigne Assane Mar dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 450 mille francs. Angola Serigne Mamadou Ba dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 175 mille francs. Niger Mamor Diom dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 544 mille francs. Mali Serigne Alioune Wàcc dugal na ci keesu Touba ci kanam 1 million 385 mille francs. Afrique du Sud ci njiitul Serigne Mor Dieng dugal na ci Touba ci kanam lu tolloog 950 mille francs. Côte d'Ivoire Serigne Mor Facha dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 2 millions 205 mille francs. Gambie Serigne Khadim Thian dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 1 million 149 mille francs. Mauritanie Serigne Ibrahima Sarr dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 1 million 813 mille francs. Gabon Serigne Pape Ciss dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 534 500 francs. Guinée Bissau Serigne Modou Atta Seck dugal na ci keesu Touba ci kanam lu tolloog 897 500 francs. soo boolee li nga xam ne moom la Touba ci kanam dajale ci zone d'Afrique bi yëpp mi ngi toll ci 10 millions 103 mille francs. soo boolee nag li nga xam ne Touba ci kanam encaissé na ko ci weeru mois d'août wi ci biir réew mi Sénégal ak bitim réew lépp mi ngi toll ci 173 millions 977 mille 839 francs. ginnaaw bi ñu leen leeralee nag li nga xam ne moo dugg ci compte Touba ci kanam yi ci mois d'août wi ñu leeral leen décaissement yi mooy li nga xam ne jóge na ci compte Touba ci kanam yi jëm ci liggéey bi. ñu tàmbalee ko ci chantier bu Ndaam poste santé bu Ndaam ci mois d'août bi
def nañ ci 170 000 francs. bu dee chantier bu université bi nga xam ne Touba Ca Kanam jëloon na ko ci biir université bu Cheikhoul Khadim bi def nañ ci lu toll 3 664 500 francs. bu dee poste de santé bi nga xam ne moo nekk Touba Ndiarème ci mois d'août bi def nañ ci lu tolloog 1 88 666 francs. bu dee chantier Daaru Khadim muy poste de santé bi nekk Daaru Khadim ci weeru mois d'août bi def nañ ci 348 250 francs. commission santé bu Touba Ca Kanam ay dons yoo xam ne doon na ko jox yenn ci poste de santé ci dëkk bi muy poste de santé Daaru Tansil, poste de santé yoonu Daaru ak bu Daaru Rahman matériel boobu toll na ci 9 801 000 francs. commission communication fere na ci mois d'août bi 5 115 000 francs. charge yi nga xam ne nag moo aju ci li nga xam ne moom la ñuy fay ci ñiy liggéey ci Touba Ca Kanam ci weeru mois d'août bi toll na ci 4 277 500 francs. commission bi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàll bolog yi ak reçu yi ci Touba Ca Kanam génn nañu tolloog 1 217 000 francs ngir defarlu ay reçu ak ay bolog ci mois d'août bi. boo ko defee budget de fonctionnement mooy dépense yi nga xam ne dafay nekk lu jàmp loolu ci mois d'août bi joxe nañ ci lu tolloog 1 million francs. bu dee commission environnement nag xam ngeen ne ci mois d'août bi ay liggéeyam dafa yokk ndax wàllu assainissement bi nga xam ne moom la tombeel ci dëkk bi ba tax na décaissé na lu tolloog 294 912 450 francs. commission logistique mooy matériel yi nga xam ne moom la Touba Ca Kanam di liggéeyee ci mois d'août bi décaissé nañ ci lu tolloog 41 832 656 francs. commission bi itam di réalisation dañ leen doon installé benn bureau fii ci siège Touba Ca Kanam bi ci mois d'août bi installation bureau boobu fere nañ ci 1 78 150 francs. commission réalisation machine bi nga xam ne jëndaloon nañ leen ko itam ci mois d'août bi muy machine pondeuse bi nga xam ne mooy fabriquer pavage yi ak mool yi fer yi nga xam ne moom lay àndal ba mu mën koo téye décaissé nañ ci lu tolloog 3 148 000 francs. matériel bi nga xam ne itam Touba Ca Kanam jëndoon na ko mu jóge Italie ngir ñëw fii frais yi nga xam ne def nañ ko ci toll na ci 10 115 335 francs. frais bancaires yi te mooy li nga xam ne banques yi dagg nañ ko ci Touba Ca Kanam ci weeru mois d'août bi mi ngi toll ci 14 276 francs. su ko defee nag ñu ñëw ak yéen ci total décaissement yi mooy li nga xam ne lépp jóge na ci compte Touba Ca Kanam ci weeru mois d'août bi loolu mi ngi toll ci 377 682 793 francs mooy li nga xam ne décaissé nañ ko ci mois d'août bi ci compte Touba Ca Kanam yi. bu dee lu jëm ci wàllu jaayante yi nga xam ne murid yi doon nañ ko jaayante ci mois d'août bi liñ fa dajale mi ngi toll ci 1 406 692 078 francs. encaissement yi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci bolog yi ak reçu yi ci mois de août bi mi ngi toll ci 173 977 839 francs. li nga xam ne nag moom la ñu décaissé ci mois de août bi ci Touba Ca Kanam mi ngi toll ci 377 682 793 francs. bu ko defee li nga xam ne moo nekkoon ci compte Touba Ca Kanam yi ci mois de juillet bi ñu génn soo ko xoolee mi ngi tolloon ci 632 819 628 francs. solde net nga xam ne li nga xam ne nii moo nekk ci compte Touba Ca Kanam ci weeru mois de août bi exact mi ngi toll ci 1 835 806 752 francs mooy li nga xam ne moo nekk exact nii ci compte Touba Ca Kanam yi. kon nag ñu ngi ñaan yàlla sunu borom yàlla na nangu jëf ji te gërëm ko te bégloo ci sëñ Touba. wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuun li misli haasa falyamalil aamiluun. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.